grande a été ma surprise aujourd'hui en réunion, quand Khalifa Sall me rétorque, Bougane signé ak réserve amul da ngay signé yaa ngi ci biir wa ilaa signé wuloo ma jàpp ne xëy na sëtam la doon waxal parce que signature sous réserve bu amatul xaw ma lan moo am ci réew mi may xamal rek askan wi ne leen lenn dong moo ma yitteel man Bougane Gueye bu ma xëyee ci lay dox bu ma yeewoo moom lay yeewoo ba may tëdd lépp loo xam ne mun naa daaneel nguuru Macky Sall jële fi Benno Bokk Yaakaar ci loolu laa nekk waaye nag du ma nangu kenn di ma dëggaate du ma nangu kenn di ma foowe parce que mën na maa tuuti mun naa nekk xale mais du ma nangu ku ma yàpp. Durant la rencontre de ce matin moom Khalifa Sall parce que moom laay wax parce que bari na fa ñoo xam ne yàlla na ma yàlla bal ay yóbbaale lañ ma ku ñuy diri nag sañ naa bañ a taamu fañ koy jaarale mais man bokkuma ci ñi ñuy diri ñii ma àndal ay gor lañ. Khalifa Sall m'a intimé l'ordre. Bougane, il faut retirer tes réserves. Ma ne ko monsieur le maire du ma retirer réserve bi parce que dama am ay nit ñu ma nawloo jox ma seen kàddu ma wax fi li ma xalaat mu nekk réserve kon explication yii nga ma jox man damay delluwaat ca ñoom mooy la grande coalition gëm sa bopp wax leen li nga ma wax alors li ñu ma wax lenn la couleur yi dafa bari waaye parti yépp booy xool verte moom mooy seen couleur ma ne ko verte rek amu fa vert la weex la ak rouge mu ne ma du rouge rose la ma ne ko du rose magenta la pour parler un langage parce que lu ma xam la c'est quand même mon domaine ma ne ko mage la magenta la parce que composante boobu moom la ñu jël boo ko tiré boo raté rouge nga jëm et je sais que c'est fait à dessein moom Khalifa Sall mu ne du ñu continuer di discuter ci loolu kon Bougane jàppal ne mësuloo signé ma ne ko kon jàppal ne mësuma signé les discussions ku ne joxe na fa xalaatam mais on se rend compte que c'était des choses figées parce que nit ñi walla ñenn ñi préparé woon nañu leen pour loolu man nag comme duma politicien professionnel comme ñoom man waajuma wàccaalewuma waajuma lenn parce que jàpp naa ne ay gor ak ay nit ñoo xam ne ay nawle lañu ñoom laa am leen parce que benn combat dong moo war a nekk suñu kanam naka la ñu mun a def ba jële fi Macky Sall ñi mu àndal ak coalition mais nag la ma waxoon tey laa koy waxaat jàpp naa ne coalition moo koy gañe waaye coalition bu fekkee ne da ko war a gañe dafay ànd ak ay nit ñoo xam ne dañuy yaatu dënn parce que boo nanguwul bàyyi bëgg a jël lépp yëf bi du sotti et am na ku ma ko wax ci kilifa yi sànq ku bàyyiwul sa xalaat ci couleur ak logo bu ñu yeggee ci investiture du la bàyyi lenn comme nag ñun réew mii dañu fay liggéey tey gëm sa bopp est devenu une réalité politique mënoo tudd ñaari opposant
ci réew mii ñu sonal Macky Sall te boole woo ci Bougane Gueye tëdduma nelawuma maa ngi tibb tànk maa ngi xolli bopp lu nekk danaa ko def benn objectif dong laa am que Macky Sall et ses sbires dégagent loolu nag dañu soxla ay nit ñoo xam ne ay démocrate lañ c'est dommage bi ma ñëwee waxtaan ak waa grande coalition gëm sa bopp ñoom ñëpp ils sont unanimes comme ñoom def nañu communiqué ne Bougane na tirer conséquence bi soit day génn soit day dindi réserve am wala mu retirer signature am waay am yàlla ñàkk yàlla nañu jàpp ne à partir de ce moment gëm sa bopp la grande coalition gëm sa bopp bokkatul ci coalition bu opposition boobu waaye nag ñu ngi tàllal suñu loxo ñépp yor nañu suñuy wagg bu ñu ca desee ñun it ñu continuer ak suñuy mbagg parce que nag gëm nañu ne bu ñu yeggee ci 23 janvier 2022 sénégalais yi danañu bàyyi xel yéene ak xalaat bi ñu indi ci collectivité locale yi kàddu gi benn la élection yi gëm sa bopp dana ci taxawal boppam la grande coalition gëm sa bopp danañu ci àndandoo taxaw ci képp koo xam ne nekkuloo ci politique politicienne parce que nag ñàkk démocratie du Macky Sall rek politique politicienne bii bukki bii njuur bii sàmba man defe woon naa ne kenn dong moo tax ma koy xeex ci Sénégal mais li ma gis man affaire u jinne la yëfu dëmm laa gis c'est la réalité man musu parce que man bugguma ay nit ñuy lekkante xam nga fi may gis nii je suis nit laa koo xam ne nit ku entier la man bugguma nit ñuy lekkante et li ma gis ay nit ñuy lekkante la te li ci kanam raw li bët suñu génn ci coalition opposition boobu alhamdulilah am na lu mu defar parce que ci biir structuration bi ñu proposé tey ci biir coalition boobu ñu tuddee Yewwi Askan Wi dañoo ñëw jàkkaarloog chef de parti yépp ne leen présidence su coalition Yewwi présidence tournante la déglu li may wax de ñu ne présidence tournante la waaye ñi sooke mbir mi maanaam les initiateurs ñoom dong ñooy nekk ay président ñeneen ñi maanaam altoppe lañu heureusement que ku mel ni Déthié Fall am na fulla ak fayda tëgg ci taabal ji pour wan leen ne du ñëpp ñoo nangu ñu leen di yóbbaale beneen point bi nga xam ne suñu génn réglé na ko parce que après présidence tournante boobu réglé nañu ko ba ñëpp mën cee dugg kon suñu génn réglé na problème foofu leneen li nga xam ne réglé nañu ko mooy comité d'arbitrage dañ ne bu amee problème dafa am comité d'arbitrage boo xam ne moom moo nekk au-dessus de la conférence des leaders comité d'arbitrage boobu ñi sooke mbir yi maanaam les initiateurs ñoom ñoo koy composé de encore maanaam ñeneen ñi duñ ci dara boobu tamit suñu génn tax na ñu xeex ko ba loolu dañ na beneen bi nga xam ne moo ci gën a garaaw mooy investiture yi ñu ne dañuy taxawal jàkkaarloog nit ñi chef de parti yi fa nekk yépp jàkkaarloog ñoom di liir ne leen bu ñu yeggee ci investiture dafa am droit de préemption maanaam commune bii gëm sa bopp moo ko gañe woon moo fa nekk fa maire kenn du fa tànn candidat ñoom ñooy njëkk tànn balaa kenn di tànn beneen bi ci des ñu ne bu fekkee ne ñoom ñett ñi sos ba tey les initiateurs bu fekkee ne nekkuñu ci biir
kuréel googu fa ñuy tànne ñu ne dañuy xool ci élection bi ñu mujj def mooy élection présidentielle bi ka fa jël deuxième kooku mooy tànn waaw léegi ñun bu ñu toogoon ca loolu ñun kan la ñuy am candidat ñun ak fan la ñuy am candidat ñun gëm sa bopp mosuñoo dem élection waaw léegi ñun suñ toogoon ca loolu nu ñuy demee waaw mais heureusement que am na ci biir ñoo xam ne nanguwuñu ñu yóbbaale leen ba xeex nañu ko ba loolu dañ na alors c'est juste j'ai pris ces 3 exemples pour que nit ñi comprendre li may xeex xeexu principe la damay sàkku démocratie ci Sénégal kon du ma nangu ku ma tënk du ma nangu ku ñu jaarloo ci yoon rawatina nag bi nga xamee ne gor yu baax yii dañu ma jiital ñenn ñi mën a doon sumay baay ñenn ñi di sumay tante ñenn ñi di sumay mag ma gën ci ndaw ñu àndandoo jël seen confiance teg ko sama loxo kon du ma def dara lu leen di gàcceel incha allahu rabbi jàpp nañu ne daal élection yii ñu jëm incha allah danañu dem ñun ci bannière la grande coalition gëm sa bopp teewul nag tàllal nañu suñu loxo ñépp képp koo xam ne jàpp nga ne liggéey pour Sénégal moo la ñor xeex li fi politiciens yu APR yi ak yu Benno yi di def ci Sénégal ñëwal tàllal nañ la suñu loxo